ni mu ko waxee woon bu dee dafa bëgg Sénégal comme ni mu ko waxee woon. waaw Ousmane dafa war a nekk ci préparer session yi di ñëw. Ousmane dafa war a nekk ci préparer la loi bi nga xam ne moom moo fi génne amnistie. Ousmane dafa war a nekk ci préparer loi bi nga xam ne mooy xeex ngóor jigéen. Ousmane dafa war a nekk ci préparer loi bi nga xam ne mooy xeex ger. mais xam nga nag du ci nekk xam nga lu tax parce que ñett yi ma la wax yëpp bu mu di préparer loi bi moom lay njëkk a yóbbu kaso. loi bu mu ci voté moom moo ciy njëkk a dem kaso. parce que bu dee ger la moo dàq ger ñëpp. ndax arena da ngay ñëw nga ne jënd nga billet 1000 francs ñu jox la 5000 nga téye yow amoo bénéfice su 4000. léegi ñu ne dañuy jaay ay carte yow toogagum nga ak Pastef bi ma xam man damaa xam Pastef yàgg leen topp xam leen Pastef bi mu ñëwee fii Italie. am fi 10 Guy Marius Sagna daa yokk 0 ci ginnaaw ba mu 100 millions. ñoom ñoo dem ba xuloo seen biir axee na toon génn ne ko gii day fenn affaire bi 10 millions la wax du woon 100 millions. yaa ngi dégg c'est que Pastef ci boppam moom mooy ay nit ya nga xamante ne daal muy noonu daal man daal yaakaar naa naan dajal buy wàcc boo moytul lamu Pastef lay takk. mais gars yi ñu ngi jënd carte yi de. waaye ma ne yow yaa gis ku jënd carte. yow da ngay rek dégg yow booy nekk APR nekk ci am na ci benn mooy sant Diagne bu nekk APR. Diagne ñaar maa ngi koy nuyu ci TikTok bi. di jaay carte ci TikTok bi. mais kooku ëpp valeur Ousmane Sonko. parce que kooku dafa tijji groupe WhatsApp ba nga xamante ne da ngay fay doo fay mais di nga cotiser ci carte bi di nga jënd carte boo jëndee carte ci lay dugal ci groupe WhatsApp bi. moo ma jëndaloon boisson bi de bi Macky Sall di ñëw. mais groupe WhatsApp baa bëgg Diagne ñaar bu Macky Sall ëpp na 1000 personnes groupe WhatsApp bi. waaw ab booy bu tuuti ba nga xam ne musul am décret. musul am nomination ci Macky Sall. léegi kooku bougéwul dawul ci oto sonalul nit ñi teg musique am lay teg di jaay ay kartam di fecc. di bëggee. yooyu da lay def léegi sa waay nag bëgg nag jël essence seen urée Sénégal pour di triangle sénégalais. mais ci seen quand même ci seen propre ci seen propre moyen lañ nekk di demee ci lii de je pense. est-ce que moyen état lañ nekk di utiliser tamit. Zeyna da nga ñëw pour roubé ma ko yow. non roubé wu ma la mais quand même Pastef am nañ. Pastef dafa nekk parti boo xamante ne dañoo yàgg cotiser yàgg denc donc bu ñu bëggee def seeni programme am nañ kees boo xamante ne moom mooy chargé wu loolu. oto état lay demee carburant état lay demee force de défense et de sécurité ñoo koy garder. donc nag Ousmane mi fi oote woon rupture. mooy deuxième personnalité de l'État aussi. waaw ma ne deuxième personnalité dañuy assurer sa sécurité. bañu ma de Amadou Mame Diop barki Dembo Ndiaye la fi jógee mosu nga dégg rek benn cortège bu ñu ne la Amadou Mame Diop mooy dem ne bu dul 4 avril. non. mosu nga dégg. bu dul 4 avril rek nga dégg ñeew ñii la président assemblée mooy romb dee. d'accord. man foogoon naa ne Ousmane Sonko bu ñëwee Sénégal en 2024. benn du dëkk Petit Palais. ñaar buy jógee cité góorgóor gi di liggéey boo moytu ma dawal boppam wala mu dawal velam. man loolu laa gëmoon man parce que loolu la ñu jaayoon loolu la ñu wonoon. d'accord am na solo Sarr beneen actualité démb dañoo jàpp ñaari gone yoo xamante ne. ba ñett ñoo xam ne dañoo jege Ousmane dañoo bëgg Ousmane bokk ci ñiy défendre Ousmane Sonko ñu jàppee leen li nga xam ne moom mooy offense au chef de l'État dañ dem ci benn bërëb boo xamante ne nitu yàlla moo fa tëdd di ñaan loo xamante ne ab safaan la jëmale ko ci président Bassirou Diomaye Faye donte nag ñoom tudduñu woon tur quand même parce que man suivre naa vidéo bi mais tudduñu woon tur démb nag ci seen plateau lañ leen fekk daal di leen arrêté muy Lammiñu Daaru ak Ndiaye Oustaz bu Touba. waaw dama xamul man des fois dama dul comprendre sama justice su dëkk wala sama procureur u dëkk. lu xaw. parce que boo demee xale yooyu nga xam ne suivre naa affaire bi tudduñu tur. tudduñu tur moom. tudduñu tur warkat bi la ñu wax ak yooyu ñoom yooyu la ñuy wax. mais tudduñ fa tur. mais ki taxaw carrément tudd turu président de la république. wax ko li mu koy wax moom muy Ousmane moom.
ki taxaw carrément tudd président de la république wax ko li mu koy wax muy Bara Ndiaye mais ñooñu kenn inquiété wu leen. waaw parce que dañoo am malaanu kiiraay. waaye ma ne dafa am malaani kiiraay dafa am la nga xam ne moom lay kiir mais flagrant délit bokku ci la nga xam ne kenn enquête ci kenn defu ci dara bokku ci. Bara Ndiaye li mu wax Ousmane li mu wax président Diomaye Faye loolu kenn du ko enquête parce que li mu wax dafa leer nañ. li mu wax Cheikh Djiba kenn du ko enquête parce que li mu wax dafa leer nañ te loolu yëpp ay fennu kese la mais ñooñu kenn jàpp leen dem di jàpp ay làmmiñ ñu xaw ma nu mu tudd. ay xaw ma parce que ñooñu amuñu ndey amuñu baay bon am nañ papa ak yaay quoi mais je veux dire que. kumba am ndey ak kumba amul ndey waay. waaw amuñu ndey ak baay waaw. léegi keneen ki taxawu fi le fou cultivateur la Azoura saaga Diomaye Faye saaga président Macky Sall benn ko ci fekk 1 mois de prison. dëgg la. prison ba nga xamante ne chaque jour ay ñeenti ganaar juróomi ganaar ay dugg meew mu sedd di dugg ndox mu sedd di dugg ngay téléphoné heure bu la neex amul nekk say jàmm ak salaam ñu may la jàmm ak salaam ci 1 mois 4 semaines. mun nga cee yar nit c'est que bu ñu fontoo nit ñi nañ bàyyi xale yooyu ñu jàpp ñu dem seen yoon bu ñu mënta jàpp Ousmane Sonko mënuñoo jàpp Bara Ndiaye nañ bàyyi xale yooyu ñu dem. alors am na solo alors papa lii je pense que démb lañ ci jot muy arrestation Lamine Dar ak Ndiaye Oustaz je pense noonu lañ koy tuddee ñu ñëw jox leen. lii nga xamante ne moom mooy convocation ci saa si ñu yóbbu leen déjà loolu du yoon tegewul ci yoon défendre ma leen mais li ñuy wax te yàlla rekk tax nit bu ñu la joxee convocation normalement Sarr bu dee yaa ngi may dégg dañ la war a jox heure notifié la heure nangam nga ñëw wuy si su ma juumul noonu la war a mën a demee. wala mën nañ la jox ko mën nañ la jox ci saa si nga dem wuyu ci saa si. duñ la convoqué mandat d'amener la ñuy am procureur bu décerné buñ ne mandat d'amener mais force de l'ordre buñ la fa fekkee dañ lay gàddu yóbbu. ah kon mandat d'amener lañ am supposons que loolu lañ am parce que noonu lañ ko defee. ci yar ak teggin waaw dinañ ñëw ci yar ak teggin monsieur veuillez nous suivre. mais boo fa nekkee di jéem a jaay doole wala di dof la fa dañ lay takk ba nga dëgër këj dugal seen oto yóbbu. donc je pense que c'est ce qui s'est passé ñëw nañ fekk leen seen plateau feeñal digital jël leen yóbbu mais man bu fekkee ci vidéo bi ñu def la encore une fois peut-être bu ñu ko déggee ku nekk sa xel mën na yóbbu ci ki ñuy wax mais quand même tudduñu benn tur donte man rafetlu ma kàddu yi parce que quoi qu'on puisse dire ak nit ki loo ko mën a bañ waroo ko mën a ñaanal yenn feebar yi. tey nitu yàlla fi mu tëdd waroo fa ñaan dara lu dul luy gën ak lu baax nañ waxtaan wax dëgg ci c'est que Ousmane Sonko aussi ci côté boobu noonu dafa wax ak ñoom ba ñu dafa sonn parce que wax na leen nee na leen bàyyi leen caricature bi bàyyi leen saaga bi bàyyi leen xuloo bi wax na leen ko nañ ko déggal non Ousmane yedd na leen ba sonn nag dëgg fa yàlla Sarr waxee ne bu leen saaga ba pare bu waxee booy ne leen bu leen saaga ba pare dem Mbàkke ne waa Touba xaalisu sàcc mu ngi dugg biir Touba ah yow nga bëgg ma gëmloo ne Ousmane nee na xale bu leen saaga. ah bien moo ko wax ñu dégg Sarr. waaw mais nee na bu ñu caricaturé bu ñu saaga